Bambi, neném da fâsică. Familie, neném da fâsică. Ecolă, neném da fă doi oan. Hale, bisică, da fă de măsir. E băgâna, cu nămă răi, măl. Chiarul s-a nidoha, nătă de mă lăi, dac. Ei, amătul hadă, mă cedăl. Man, mă-mi la iene să mă dau, să mă se fai. Să mă gai, neném, șubi, din coie, gefen. Moi sale bu fi rombe ken du de gene ma jen be khex bi me bañ daje sama xel be dem mo be geyene ko te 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 rebel aya aya sama fi ne bum bum ma su ma gis li ni sama rundu baby ga ñu dem sama rundu na la jangal sa ñu raga dum dum am lu ñu mën wax ba ma genn si yow ba ma genn si yow ba ma genn si deg na da nga sik da ngay demé fi ciow ñang teub kenn ñëmé wula jégué fi mé nak so da wulu ma daw salibo da wulu ma daw no no lu metti mo baax té man momay dundal momay joxé daaj ni bu téy wéna si yow salimata salimata yow xol ma xaar fani mat nay lettre mo mbang firima bu mo waxé waxu xarit yow dam su mo man dama daajé xalé bu ma né ma like touram mune ma way salila tuddu man mané ko salé man yow la bëgg man yow la bëgg dégg na ya gëna jafé taw bu ko mat sama yéné moy mag yow ñu taw lo go yéné na la sama bop ak sama xol yéné na la jama kër ak goto aya aya salé na no bu mo am na na kar ya gwe ka yo bu mo nekk mbëgg la ma doolé xana gisoo ni ma sonné am lu ñu mën wax ba ma genn si yow ba ma genn si yow ba ma genn si deg na da nga sik da ngay démé fi ciow ñang te ba kenn ñëmé wula jégué fi mé nak so da wulu ma daw sali bo da wulu ma daw no no lu metti mo baax te man mo may dundal mo may joxe daaj ni bu téy wéna si su mo man dama daajé xalé bu ma neex ma like touram mune ma way salila tuddu man mané ko salé man yow la bëgg man yow la bëgg